mbokk yi ñu ngi fii ci Darou Mouhty ndànk njabootu Cheikh Moustapha Absa Mbacké gi yëpp ñu ngi noonu àndandoo fas yéene yóbbu li nga xamante ne moo di addiyee kër Cheikh Moustapha Absa Mbacké ci Serigne Khadim Mbacké docteur addiyee ji nag ma ngay jëm ci liggéey ba nga xamante ne mooy liggéey bi Serigne Touba ba mu woote ci jumaay Touba ja waaye kër Serigne Moustapha Absa Mbacké kenn mënu leen ci ñoom ñëpp takkatoo nan àndandoo ngir yóbbu seen addiyee foofee nga xamante ne moo di ca jumaay Touba ji ku nekk xam na ne ñu ngi fii ci penc Maam Thierno Birahim mi fas yéene dem nag ci ki nga xamante ne bii moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Awa Balla muy Serigne Khadim Mbacké docteur kon waa kër si Moustapha Absa ñëpp ñu ngi fii tey dajaloo fas yéene ñëw ci kër gi nga xamante ne bii moo di Serigne Khadim Mbacké docteur fekk ko si moom mi nga xamante ne moo di xalifaab Cheikh Mouhamadou Awa Balla Mbacké ngir yóbbul ko li nga xamante ne moo di addiyaay Serigne Moustapha Absa Mbacké ma ñaanal rek sëriñ bi moom doyloo na ma doyloo te wallu na ma ba tey waaw am na bu nga xam ne fii dañ ma téléphone di ma tëb mu jógee la bi 5000 laa mu ñëw si ne ko man de dañ may tëb te léegi soo gaynde taxawoon ci buntu kër bii nga ne ma dama xeex ak moom fanaa comme nitu yàlla man li ma bëgg rek laay wax nga xam naa ne maa koy gañ ma ne fii day jàmm rek a fexe jàmm ji ne bayax daal di ne kii moo di ma ne ko xam nga bayax xam nga ko bayax kii moo ko ne luy bayax ma ne ko ñaxala bu ma ne day sax seen ndox di law rek di ma ñibbi laay rek ma jullee suba ba pare ma génn ma tëddaatee ma génn gis yàlla gaynde gi dañ ko tënk muy jàpp daje bi ñu dajee su téye ci ñaar tànk kanam yi nii dégg nga mel ne ñoo bëri làmb yi nga xam ne naan dana ko bii dan nang noonu bi ni ma téye nii rek ci gént bi ma ne man ki may wax gisuma ko def xaw ma ko sax def dama ne ko daggal ma ndiggal gaynde loolu rek laa ko waaye gis nga bi mu dóoree jaasi ci ndigg li tànk ginnaaw yi dafa dagg day mel ni ma téye nii muy bàyyi nii digg ma dee sant yàlla rek waaw ndax yii ay responsabilité man su ma doon tànn du ma tànn kon ma doon tànn beew see rek jaamu yàlla ñuy lif ma ndax ma sañoon dañuy lif ba may dee waaw ndax dafa bari dafa aajoo engagement aajoo mu jaral la tabaski gi sëñ bi mujj fekk tabaski mi ma joxe damaa dese loolu tabaski ne man du ma ko jaay du ma ko lekk ma dugal ko ci am xar tey dox 125 ba ma ko joxee ba dem sëñ Abdoulaye mi moom woo booba maa ngi yoon ku wax di dem dégg nga mu woo ma ne ma sa xar mi day baat mi dafa am yu mu wax waaye man bi ma joxee sëñ bi xar mi xam nañ ko dugal ba ci biir néeg xool ko dëgg man nag mbégte moom xam nga mbégte mi man docteur la moo gisee xam naa ne dëgg na jaaxal na ma ndax sëñ bi xar jaaxalu ko waaw moo ko mottali boo dama ko dese nag may du comme yëfi diine la man du ma ko jaay du ma ko lekk du ma ko reen lekk ko du ma ko jaay itam kon naa ko dugal ci xar jox ko maa ko indil saa bopp dugal ko ba ci biir ma gis sëñ bi ñu dëgg jaaxal na ma ndax si moom dund fukk àdduna ba am xar mu rafet di ko dégle du xarit jaaxalu defete boobu xam na ne man ndax tabaski ba ci topp man maa doon booba xam na ne kii ma war a toog sama place bu taxaw jotee dama taxaw ndax man liggéey bi su ma doon jaay sama bi dinaa ko jaral na ma te itam lu ma ciy def sama diggante ak yàlla képp yàlla yi rek lay waaye fas naa yéene bu soobee yàlla yéen ñi nga xam ne yàlla def ma nekk seen kanam buñ pencoo woon du ngeen ma yàpp su ma def dara du nga xam ne buñ pencoo woon da ngeen yàlla ma du am mukk ñu sama xale yi ànd ak man ci liggéey bi xam nañ loolu waaw xaalis yi fii ñëw sax xam naa ci yi man maa ngi doon dund dañoo mu fii waaw donc du moom ñëw fii di ko rey te affaire yàlla moom boo triché yaa ba wàññi ko waaw moo tax xàmmee naa ko waaw affaire yàlla boo triché sa bopp koy nax man su ma sañoon bu ma fi jógee ëllëg si buñ ma gisee ne ma waaw góor xam nga waaw góor bokkul ak
kenn toppul waaw góor moom da ngaa def dara da ngaa def lu ko jar am na liggéey boo xam ne ba kii de moo koy tàmbali dama cee waxtaan ak suñu maam Thierno mu ne ma ku deful dara def kenn du ne woo ko te loolu kenn xamu ci dara waaw ndax yii ay responsabilité man su ma doon tànn du ma tànn man ma doon tànn beru see rek jaamu yàlla ñuy lif ma ndax ma sañoon dañ may lif ba may dee waaw ndax dafa bari dafa aajoo engagement aajoo mu jaral la te parce que gi sëñ bi mujj fekk